salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf sëñ Babacar daa ngi laaj ba am solo dama yaa ngi laaj comme yenn askar yi nga xamee ne ay dig da cee rot comme tey laa xawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ngay rot na ci saa mu wax ne kën si la maanaam ndam bu koom la àddina ak alaaxira maanaam daal dafa yombal dund dafa yombal wërsëg istixfaar it alxuraan rotal na ne dana ubbi bunti xéewal dana wërsëgal njaboot gu góor dana naatal ak dund dana naatal suuf dàq bekkoor yëpp istixfaar daf koy def comme ni ki astaxfirullah ngir wërsëgam yaatu wala astaxfirullah ngir am njaboot gu góor wala astaxfirullah ngir bekkoor dàqu ci suuf yëpp day am naka noonu salaatu istisqa nga ne ak julli la di jaamu yàlla waaye lislaam sant ñu ko ngir lan ñu sàkku ci baaw naan ngir ak taw ba tey sax ne suratul waaqia tam naxul faaqa dafay dàq ak ñàkk suratul waaqia ku koy jàng dafay dàq ak ñàkk ak lu mel ne maa u zamzam mooy zamzam li ma shuriba la ngay mooy tam naan ndoxum zamzam danay def lépp lu ci waay jublu wax am nañu ñuy wax ne yaa siiru li ma quri ada suratu yaasin boo ko jàngee loo ci yéene man nga saa dajeeg moom waaw léegi yooyu ci gàttal rek maa ko yaatal noonu waaye yaa ngi laaj rek yenn askar lu mel laa hawla wala quwwata illa billah yi nga xamee nit ki da cay def ngir wërsëg di ko yomb comme salaatu ala bi nga xam wax nañu ku koy def dund gu tey da lay yomb maam doo ñàkk dépasse ku koy baral di def waaw léegi yooyu nit ki ko def ndax yooyu ndax dana ci amaat tuyaaba waaw bu ko ci yéene da ko ci am ndax loolu man sama déglu bopp bu gàtt wala taala anam bi sawaab maa ngi ko teg ci benn xadis boo xam ne sax daf ñëw leeral illa ji daa wax ci benn xadis ne wax ay mbir ba ne wu fii boo bine ahadikum sadaqa ne pëy maanaam nit ki ànd gi nga ànd ak sa soxna sax soxla ko mu soxla la ngeen ànd loolu sarax la ci yéen benn waaye da ko ya rasulallah ayati ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu fiha ajr kenn ci ñun dana jaxasoog soxnaam ngir jot bànnee xam képp yàlla du ko ci bindal tuyaaba yéen bi ne ko ara aytum law wadaaha fil haram akaana alayhi wizr ndax bànneex booy mu jeexal ca soxnaam sa ko lew bu ko jeexuñ ci ku ko xaraam ndax da ci am bàkkaar ñu ne ko waaw mu ne kon nag bu ko defee ci lu yow ci lu yiw ci lu lew daf cay am tuyaaba incha allah kon loolu ci ngay dégg mboolem yi nga xam ne jëfi aadale yëpp bu ko jaam bi mënoon a defee nu xaraam defe ko nu lew bu ci yéene topp da ci am tuyaaba incha allah taala rawatina muy ci askar yi ginnaaw ci sa soxna si nga takk soxla ko mu soxla la nga ànd ak moom képp ca la yàlla bindal tuyaabay sarax boo ko ci yéenee kon naka la kon ngay jàng waaxee ngir dàkku ñàkk génne ci tuyaaba danga ko ci am naka la ngay jàng ngay def istixfaar jublu ci tuub yéene waare ci am koom yéene waare ci njaboot yéene waare ci dàq bekkoor danga ci am tuyaaba incha allah taala kon jëfi xaraam rek la nit mënta def di ci yéene waare jiw waaye waajib mu baax man duub yëpp la tax ñu yoonal ko boo koy def yéene waare ca pajub aaju yéene waare ca leneen loo xam ne lislaam sant na may na la ko danga cee dajeeg tuyaaba incha allahu taala wallahu taala ahlam bi sawaab